La manipulation ne passera pas. Ousmane Sonko a mis les points sur les i. Il a rétabli la vérité et il leur a tenu un langage de vérité. laa ilaaha illallah ay commerce mu tudd ci jaaykati gerte tey gën a njaajaan njaay dëgg rek waaw waa ji dama ko wóolu dëgg rek kilo gerte gi mënut a jar 500 de dëgg rek la ñuy waxati 350 mën a jar Sonacos dina yokk nombre de tonnes yu mu waroon a jënd nga xamante ni ci 250 la waroon toll dem ci 450 tonnes baay kaal dëgg rek moom koy saa waay lay lay Seydina Ousmane Mbaye dëgg rek amul di ay militant di sosak di yokk di calculer ay bureau de vote ay carte yooyu ay ñetti carte yoo ci war a am Sonko moom dëgg rek lay wax dëgg sama waa ji jooy ngeen ba wat manipulation war rek di manipuler di fen rek dëkk boo dem fen fa opposition Sénégal da ngeen a torox ma jooy ci yéen lu bëri ay tappalekat yu mag ñoo fi ne am ci balaa tasabar ak vise gars yi photo Ousmane Sonko bii ngeen gis nga xam ne fan yii dañ doon circuler donte montage la nag dara du ci dëgg ñuy wax ni Ousmane Sonko dafa takk 3e femme muy naar bii ngeen di gis ci ay fena mooy ñi nga xamee ni ñoom dañoo ñime yàlla ba lu génn rek ñu wane cag fen gu mat sëkk donte photo bi du dëgg mais li ci am mooy soxna si yi ngeen gis naaxa la tudd naaxa dafa porte plainte ki nga xamee ni moom moo génne information bi di benn saaru tiktokeur bu nekk Europe Mauritanien la tudd Sidi Kamas la tudd moom d'habitude gars yi dañu wax ni ñu ci bëri dañ koy manipuler di ko fay pour muy génn ay information di yàq comme ni ñu koy sentir ñun ci Sénégal am ci ñoom loolu rek mooy seen liggéey parce que li tax ñu porte plainte mooy soxna si di naaxa ancien ministre la fële ci Mauritanie boole kook bokk ci kër famille bu maanaam kër comme Sénégal ni ñuy waxee kër kilifa diine yi mu bokk ci kër kilifa diine gu mag fële ci kër gu mag parce que ay waajuram ay sarif lañu léegi loolu nga xamee ne information boobu nga xamee ne nag Sidi Kamas bii nga xamee ni fenkat bu mag a mag la génn na ko teg ko ci kawam di ay manipuler moo tax mu porté ko plainte donte mu ngi Europe ba nga xamee ne sori incha allah rabbi moom la war a wuyu ci plainte bi mais li ci garaaw mooy ñun Sénégal gi ñu nekk nga xamee ni am na ci ñoo xamee ne ñoom bu information génnee duñu vérifier ba mu information bu baax la wala du bu baax donte dañuy xam ni du bu baax mais dañu koy partager parce que dañuy jàpp ni suñu ko defee dina naqari ki nga xamee ni moom leen koy def muy Ousmane Sonko donte information bi baaxul loolu nekk loo xamee ni c'est-à-dire que yàq mënu koo passé parce que nit sooy def pour man da nga war a sérieux ci li ngay def da nga war a sérieux donte benn nit ñoo lay diglu war a ñaar mais da nga ci war a sérieux wane ci dëgg gu mat sëkk mais lu ñu génn rek yóbbu ko duwal ko yow nga jël ko di ko partager te fekk dara du ci dëgg ok. tey ñu fas yéene leen defal lu ñuy wax round up de l'actualité di ko tàmbaleeg actualité politique bu réewum Sénégal kii nga xam ne moom mooy président assemblée nationale di El Malick Ndiaye présenté na député 15e législature yi oto yi nga xam ne moom la leen diggoon mu nekk nag ay oto yi nga xam ne oto yu bakkane la di ay Toyota Land Cruiser Prado nekk oto yi nga xam ne seen njëg cher na lool moom nag ba muy amal conférence de presse dafa ne anam bii nga xamee ne moom lañ amee oto yi daanaka képp ki nga xam ne bëgg nga xam ne mu demee soo demee nañ la jox documents yi parce que amul lenn li nga xam ne da caa wàccoog yoon mooy maanaam respecté nañ charte yi nga xam ne moom la ñuy passé marché ci réewum Sénégal waaye mbir mi nekkuloon loolu mbir mi dafa nekk ci benn contexte bi nga xam ne lii nga xam ne moom lañ teg sénégalais yi mu nekk lu diis ak assiette fiscale bi nga xam ne maanaam ñu ngi ko yaatal nañ ko ak maanaam jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko fekk ci réew mi mooy maanaam bor bi nga xam ne dañoo wax ne bor bu takku la yaakaar naa ne rupture bi waroon naa dem ci bu ñuy tànn oto ñu tànn ay oto yi nga xam ne du nekk ay oto yi nga xam ne dafay niroog maanaam puukare mooy maanaam ay oto yi nga xam ne oto yu bakkane la parce que bu ñuy wax Toyota mën nañ wax ne voiture de luxe la ndaxte bokk na ci oto yi nga xam ne am nañ robustesse waaye cher nañ loolu daal mooy le petit hic bi nga xam ne parce que kenn waxul ne député biy liggéeyal askan bi warul am moyen de déplacement bi nga xam ne dina ko mën a may mu remplir mission comme il faut waaye nag ci contexte bii nga xam ne ci lañ nekk te contexte bi ñoom ñoo ko fi fekk wax ne ñu ngi fekk réew mi ci ay suusal donc mënuñoo fekk réew mi ci ay suusal ñu laaj Sénégalais def effort yaatal assiette fiscale bi comp lu bëri ci ay mbir yi nga xam ne même bu fekkee ñu ngi wut ay saafara sax ñoom tamit waroon nañ amal lu ñuy wax sobriété comme ni ko nasaraan si di defee ndaxte yaakaaruma ne député yi nga xam ne ñoo ñu ëpp xaalis foofu di defar oto foofu ñoom dinañ tànn la nga xam ne moo gën a cher ci seen lu ñuy defar waaye dañuy xool la nga xam ne du nekk la nga xam ne suñ ko tegee ci bëtu askan bi puukare lay doon te Toyota
Prado yi nga xam ne moom lañ jënd loolu moom wax dëgg neex yàlla luxe na trop ci contexte bii nga xam ne ca lañ nekk. ma jóge ci actualité boobu noonu ñëw ci actualité géopolitique mondiale. xam ngeen jamono ji ñii nga xam ne ñoom ñooy wax conseil de sécurité ñu ngi réunir pour maanaam indi ay tontu réew Amérique indi ay tontu ci jëf ji nga xam ne da koo jëf fekk ab président en exercice ne ko coppet jël teg ko ci réewam ne da koy atte. ñoom nag layal nañ ko parce que nee nañ depuis ay at ñu ngi topp Nicolas Maduro bi nga xam ne looraange la doon jural askanu Amérique ci trafic de drogue bi nga xam ne la doon amal. Nicolas Maduro nag moom bañ ko présenté juge ba maanaam moom nee na moom mooy wéyandi di doon njiitum réewum Venezuela te lépp li nga xam ne réewum Amérique da koy toppee amul lenn li nga xam ne nangu na ci mooy maanaam dàq na jël na tuuma yi sànni fële ba pare wax ne moom il est toujours président du Venezuela. moom nag doomam jot naa wax ci parlement bi la nga xam daal moom la wax moom la vice présidente bi wax moom la chef d'état major des armées wax nee na ñoom benn njiitu réew la ñu reconnaître muy Nicolas Maduro. moom benn mbir bi nga xam ne nag gàllankoor bu rëy la pour ñoom parce que yàgg naa leen wax ab njiit li nga xam ne amul lu ñuy wax légitimité politique wala légitimité populaire maanaam nguur googu noonu pour moom lu koy aar lu jafalee doon parce que li ëpp ci askanu Venezuela yi dafa mel ne li Donald Trump def dañ caa ànd ba tax na ñoom non seulement am nañ Amérique comme noonu waaye amaat nañ seen askan bi nga xam ne àndoon ak ñoom mooy askan bi nga xam ne dañ leen bëggaloon ba ñoom ñu daw génn réew mi ñooñu maanaam bu ñu sukkandikoo ci réewum Amérique pour Amérique joxaat leen nguur gi lu yomb lay doon. léegi nag contexte bii nga xam ne dañ caa nekk wax naa leen ne réewum Amérique bëggatul lu ñuy wax wujj moom jamono ji dafa bëgg a nekk ki nga xam ne moom mooy le commandant en chef te Donald Trump wax na ko nee na réewum Amérique mooy le commandant en chef wax na ne Colombie na waajal boppam nee na Cuba moom jeexal na ba noppi te dafa am benn mbir bi nga xam ne Chine Russie ak BRICS yi dañ ci daan jublu mooy fexe na ñuy néewalee doolay réewum Amérique jaarale ko ci dollar bi nga xam ne ci la daan sukkandiku pour étendre influence am. léegi nag dollar boobu nga xam ne tàmbale woon nañ di ko néewal doole bokk na ci lu tax ñu song Venezuela lépp li nga xam ne Venezuela da ko amoon ci pétrole da ko doon jaay en yuan te xam ngeen ne Mohammed Ben Salman moom tamit ba mu amee jafe-jafe ak américain yi dafa ubbiloon yeneen devises yi ñuy mën di jënd ci dollar ci pétrole saoudien bi. loolu yëpp nag soo ko boolee loolu moo tax ba réewum Amérique song Venezuela fas yéene amaat contrôle total sur le pétrole mondial bu ko defee kuréel gi nga xam ne mooy OPEP ak lépp li nga xam ne fédération de Russie am na ko du amati benn impact du amati benn njeexital ci lii nga xam ne moom mooy koom-koom international bi mooy maanaam koom-koom mondial bi ñoom duñ ci mën a nekk li nga xam ne dañ koy influer parce que réserve yi nga xam ne américains yi am nañ ko ak Venezuela bi nga xam ne moo toog ci presque 17% li ëpp ci pétrole ci àdduna bi bu ko réewum Amérique teewee rek moom mun na influer mun na daaneel koom-koom bu ko neex mun naa suqali koom-koom bu ko neex te loolu nag dafay jëm ci waajal bi nga xam ne mu ngi koy waajal réewum Chine parce que jamono ji wax naa leen ne le fait que ñuy wax ne Chine wujjëm la li ne mel bëggatu ko dégg moom dafa bëgg a nekk daal ka nga xam ne moom mooy commandé àdduna bi moom mooy jiite àdduna bi mbir mi nag yaatal nañ ko farañ fàcc ko ci YouTube bi ba leen demee di ngeen fekk seen xarit la woon Léon Baltasar la caméléon di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam. Ousmane Sonko de ku yaakaaroon ni ay mayam ci politique jeex na ba mu tax nga dem samp sab coalition booyee boog nga tas ko te dem toog te xam ni may yi commencé wul sax gars Ousmane Sonko tey mu ngi woon Kaolack tournée économique moom nag tuddewuñ ko mais lii mooy tournée économique nañ waxante dëgg lii rek mooy tournée économique nag mu nga woon ci digg baykatu gerte ya di wax ak ñoom dëgg goo xamee ni ñoom ci seen biir xam nañu ko nangu nañu ko léegi lii nag mooy leader si du gis nga leader li feeg mënoo ni wax nit ñi nangul la boo nee dama ne ñu ni nga ni damaa bëgg ñu ni waaw xamal ni nekk ko leader te Ousmane Sonko loolu la ko yàlla may loolu mooy li mu am waaw loolu mooy li mu am léegi loolu nag lenn rek mooy tax nit mën a noppalu muy nangul ko kese parce que amul lenn lu mën a ñëw pour jéem a yàq loolu te yàlla pareegu ci en tout cas mu ngi Kaolack doon def tournée bu am solo wax dëgg fa yàlla dugg na ci biir baykatu gerte yi di wax ak ñoom ci li ñu nekk parce que daf ko maîtriser daf ko xam baykat la wax na ko ba nii nee na day bay tournée bi nag woowul kenn yégaluñu ko kenn waaye nit ñi ñoo mel ci moom noo xamee ne fu ñu yéegee ni mu ngi fa ñu fekk ko fa waaw loolu tamit nag c'est pas le marabout c'est Dieu loolu yàllaa ko dogal kenn mënu ci dara ok loolu mooy li nga xamee ni moo am parce que bokkul ak politiciens yi nga xamee ni dañuy war a def tournée di ko ñaan pour mu yëg ñoom moom mu yëgleel leen ko te du tax kenn fekk si leen moom nag du yëgle du def dara mais heure bu jugee nit ñi fekk si ko loolu yàlla dogal la